parce que lii muy def Tivaouane bu ko fi fukki nit doon def Tivaouane kenn du manqué na parce que lii boo ko multiplié woon par 10 Tivaouane gépp am nag wallahi li at yi def kat sax nag yaa am na camion yoo xam ne ñu ngi jóge jaara ba léegi ñu ngi ci yoon bi di ñëw aji Fafada moo tax ma ne yal na ko yàlla may wër allahumma amin kuy wër nit ku baax boo gisee aji taxaw kuy wër nit ku gore war a xolam rafet na wuli sa diggante ak Aziz dafa yàgg kañ Aziz depuis 2001 la ilaha illallah bi Mbaye Diouf bëree woon ak Balla Gaye non avec seen dëkk la ilaha illallah 2001 2001 ba 2001 ba léegi ñun ñaar mosuñoo xuloo nee na ngeen puus dafa mosuñoo warante kii nee na nag yi dafa soxor nag yi nag di soxor ba bésu gàmm ba bésu gàmmu Aziz mi nga xam ne moo la moom soxorul waaw waaye beneen soxor nag wallahi nag war ko soxor fii de wallahi bu dee parce que nit Aziz mi ko jël soxorul kon nag mais gis naa ko mu commande ci original bi lu bari waaw di ko sant ndeysaan Fadam Aziz kenn du as ndaw barke Ndoukoumane sëñ kenn du suñu papa suñu baay as incité ci as ndaw Ndoukoumane Fadam waaw incité ji Fadam wulli maa ngi gërëm man dama fonk père as ndaw ndax nim la def maa ngi gërëm Père As Ndaw Ndoukoumane sànde naaram fa di sant Père As Ndaw parce que ni mu ma def waaw nim la def na ko ñëpp la ko man dama oto desalutula dara jox ma chauffeur desalutula dara chaque weer may fay loo xam ne nii bul wax Fadam cat dafa gaaw doy na waar jar teg ma ci ay conditions yu mucc ayib di wax Sénégalais yëpp ni Aziz def ci gàmmu gi ma commandé ma si bu bari ci original dama bëgg ñëpp di ko def parce que Père As ñëpp la sekk ak teraanga nit ku baax a baax mooy Père As Ndaw Ndoukoumane yàlla na ko yàlla may wër ak bu fan sama baay bi daal moo tax ñeet ma sama benn morom wallahi di sant aussi Fadam Sénégal yëpp dëgg la parce que Sénégal yi bu leen neexoon Père As def ma ambassadeur ñu mag seen i loxo croiser bara mais bi ma suñu baay defee ambassadeur ñëpp a ci jàmm waaye wulli nag boo xoolee nag yi fan sa xel wulli xool lii yéeme na Cheikh Béthio bu Tivaouane ngi dégguma nga ne Cheikh Béthio bu Tivaouane Aziz dégguma nga ne nag yi Cheikh Béthio bu Tivaouane la laa ilaaha Cheikh Béthio Touba Cheikh Béthio Aziz Tivaouane waaw kiif dëgg la waaye yow lii lépp te gisuma ci benn nag bu loof waaye Fadam lii nga di jeexagu benn nag bu loof amu ci nag yu sóor ay yëkk yu baax Fadam nga ne lii Aziz def jeexagul lépp jeexagul des na ay camion te lépp da koy joxe nee na ma sànq Fadam lii yii Njaasaan la jëm yii ci biir dëkk bi Tivaouane la jëm yii chef de quartier yi nee na ma non déggul lu ma la Aziz Ndiaye mii lu nu koy feye ñaanal ko yàlla ma ne Aziz Ndiaye lu nu koy feye ñaan ko yàlla rek yal na ko yàlla may wër allahumma amin may ko gudd fan allahumma may ko képp kuy mbokkam képp kuy doomi Baye Alla Ndiaye muy ñoom Masata Baye Alla Ndiaye Baye Abdou Khalil Badou Soro ñoom ñëpp Babacar Ndiak yal na leen yàlla may gudd fan parce que lii ñuy def ci Tivaouane ren de bu Baye Alla dëkkoon ay du defaat ko kay lii bi Baye Alla demee ba tey da ko yokk wallahi ak bari jom ak am jom la feese wallahi jom la feese bañ gàcce loo tax ma nga bëgg ko bilaay walaay bañ na jom ndax nit bu defee lu bañ baax na dañ koy wax gàcce te nit ku baax dama ne Aziz Fadam gisuma ku ko gën parce que nit ku baax la te dama gis du tool bi rafet na du tool kenn du ton du wax lu ñaaw yenn saa yi nag mu wax di kaf fekk gars yi jële ko leneen waaw yow mi ko xam Cheikh Mbacké mi ko xam man mi ko xam naa ne lu mu wax di kaf la wallahi parce que réewu réew lii mu ko yàlla may muy xale am na ñoo xam ne bu du ko defoon kenn du leen yéeg jege seen bopp ay gàddu koor leen di jege mais Aziz amul garde corps boo ko fekk sax muy nelaw boo ko yee mu jóg kaf daraayee vraiment nit ku baax la yàlla lii mu mën ren déwén yàlla ko mën kat allahumma amin wulli kontaan nañu nit ku baax la sa diggante ak moom yàgg na depuis 2001 yow ku baax sa xarit la dëkk billaahi wallaahi waaye na suñu góor ga Baye As déedéet kana suñu góor ga ca Ndakaaru Ablaye Fall bu mag la do xale de trésorier général public waaw public waaw ku baax ma Ablaye Fall bëgg la Fadam damay sant yàlla waaw ñëpp la bëgg Modou Fall directeur l'emploi wallahi maam Ablaye Fall non hésité ci moom maam Ablaye Fall mooy trésorier général de l'État dëgg la bi Diomaye ñëwee da ko wóolu ne ko yow laa wóolu parce que ma Ablaye
boo ko gisee doo yaakaar ne moom mooy trésorier doo ko yaakaar mooy trésorier état yooyu nga oyof oyof mais oyof du ay lakkos yu ñaaw lay so oyof simple kenn du ko loolu mooy addina jërëjëf ñi ma yàlla boolee daal yal na leen yàlla jàpp waaye sama bay as ndaw nu ko maan sànni daaram faxa sagal na ma suturaal na ma sagal na mondu lamb yëpp sagal na mondu lamb yëpp jërëjëf waaye original bii ak Cobra bii ci réew mi dafa ñëw fekk boisson yi wulli leen bu nu nooy ñëpp mbaa du lu doon def ci gàmm gi tey la yokk barke Serigne Bamba Seex wuli nañ mais nag di sant Balla Gaye